asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak ñaar ci Saabaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ci tere tere ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ak i malaakaam ak ñuñ asamaan ak ñooñ suuf ba ci yemb wi nekk ci am paxam dañuy ñaanal ki nga xam ne day xamal nit ñi aw yiw xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu wa ahla alsamawati wal ardi xatta annamlata fi juxriha wa xatta alxuuta la yusalluna ala muallimi nnaasi alxayr rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h06 juróom benn waxtu yu tegal juróom benn simili tisbaar 13h45 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom timis 19h17 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar gee 20h28 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin